bismillah kon ñu tàmbale téereb Cheikh Moussa Ka bu am solo boobu tudd shukru shakirin fi bishri zairin ñu gën koo miine ci jazaawu shakur géej gi ala siyaahati cheikh alxadim fi lbahri bi idnillahi albaaxi alxadim li Moussa bni Ousmane taaba alayhim arrahman kon nag fii la tàmbale sëñ Moussa dafa wax ni xat xaala Moussa xaadimul xadimi liman xawa taxaddumal xadimi yaa saaili an sababi taadimi yowma xuruji cheikhina alxadimi min daarihi tudcaa bi Mbàkke baari bi idni xaalixil baraaya albaari xarajtu yowma sabti saamina achar li xidmati almuxtaari fi chehri safar taarix ba mooy junne ki ñetti téeméer ak fukki at ak yet limbile wóor su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñiy nelaw seen xol yi dellu seeti ku réere mbir day laaj xam lu mu xamul laaj leen mbirum ka leen amal lu kenn xamul gumba yi njàccaar laa ngi te ngeen ni wedam man ko xamul laajul ko xam xaw maw layam ku toppatul yàlla na toppi waayam mbaalu ko dal bu mu ko xul fulaayam nan jéema topp yàlla topp ndigalam te jéema daw seytaane xàmmi ndogalam te jéema roylu rijaalullaahi te jéema raylu kullu jaanillaahi alxayru fi ma xtaarahu almuxtaaru laa fi lladi nufusukum taxtaaru xad jaakum min al ilaahi nuuru bamba jagoo kurwa lesin do nuuru xad jaakum min al ilaahi nuuru sëñ Cheikh Moussa mi ngi junj foofu aaya boobu nekk suratul maida muy surat 5 verset 18 mooy xad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubin yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salaam wa yuxrijuhum min alzulumaati ila annuuri bi idnihi wa yahdihimu ila sirati mustaqim loolu la Cheikh Moussa di junj foofu mu ni Bamba jihaar ak noonu yàlla jëhraa fil barri wal bahri wa naala dëhra seytaane bànneex ak bakkan ak duniyaa ku leen fetal daane nga noon yi bon yaa Bamba jihaar ak ñoom jihaadu nafsi boobee sëriñ saa ngi ko naa fi xabsi xaataltu fil bahri la wax seytaana kabkabahu xayrul wara awtaana noobal bu angaase ba xeex ca ger baa niroo wulak siwil keroog payoor baa waman yuhaajir fi sabilillahi mbóot maa ko yóbbu foofa duunallaahi waman yuhaajir fi sabilillahi mbóot maa ko yóbbu foofa duunallaahi Cheikh Moussa mi ngi junj foofu aaya bi suñ borom di wax ci suratu nisa mooy surat 4 verset 99 suñ borom day wax ci alquran ni waman yuhaajir fi sabilillahi yajid fi lardi muragaman kasiran wa saatan waman yaxruj min baytihi muhaajiran ila allahi wa rasulihi summa yudrikuhu almawt faqad waqa ajruhu ala allahi wa kana allahu gafuran rahima aaya boobu la Cheikh Moussa di junj foofu mu ni déglul ma wax la waral màggal ga nga xam ne Cheikh Bamba réyal demam ga taarix ba ama jay sachin mooy xatma mooy atma moo di lelub sëriñ Bachiru mbég ma baatub lel nag mooy ganek àdduna rek mooy date de naissance nee na la yàlla defaloon kalima fi dahrihi defal ko Ibrahima ba yàlla buur ba faratal tabaski ak tam xarit may nan ko gaayi Mbàkke bi xidmatil xadimi lil maxduumi fil bahri farlu leen ila taazimi la daam wesar ca mbooti yoonu géej ga lay bëgg way ngeen xam ne Bambay géej ga boo ko xamul yaral jazaau shakur jawaabi abdullahi loola moo wóor jawaabu abdullahi la Cheikh Moussa Ka wax ndax li muy doon way waaye jazaau shakur bi sëñ bi bind
jazaau shakur al atuuf fi jawaabi Abdul Latif waaye nag way bi moo tax Cheikh Moussa wax Abdullahi waaye Abdul Latif mooy turam ab naar la woon boo xam ni taalibi sëñ bi la woon naaru gànnaar moo waxoon sëñ bi nag sàkkoon ci moom ni ko daal yoonu géej gi lañ bëgg nga taarixal ñu ko wax ñu say jaar-jaar loolu dana gën a am solo ca dana gën a soñu taalibe yi dañ leen gën a saxal ci ak njàmbaar moo tax sëñ bi defoon xasida googu tudde ko Jazaaw Shakur bind ko ci arab Cheikh Moussa Ka nag taalif ko ci wolof. asalaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum mbokk daara yi képpaangoog Cheikh Moussa Ka kon seen mbokk Mahmadan Mbacke moom sëñ Amar Fall Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke Xaadim Rasul nekk fii ci Louga kon nag ñu dellu si ci sàkku ci yéen firi yenn ci waat yi ak yenn ci maanaa yenn bayt yi kon sëñ Cheikh Moussa li mu njëkkee xat xaala Moussa xaadimul xadimi di man xawa taxadumal xadimi yaa saa ili an sababi taadim yow ma xuruji cheikhina al xadimi min daarihi tudaa bi mbàkkil baari bi ni xaarixil baraayal baari day wax nag sëñ bi yow mi koy laaj sababu màggal nga xam ne bis bi nga xam ne suñ yaakaar Cheikh Ahmad Bamba ci la jógee dëkk boobu di mbàkk baari ci ndigalal xaarixil baraayal baari muy suñ borom ndax sëñ bi mooy xarat yow ma sabti saamina achar li xidmatil muxtaari fi chahri safar sëñ bi wax na ni mi ngi jógee dëkk boobu di mbàkk baari ca Jolof samedi 18 ci weeru safar ca la jógee ca dëkkam boobu di mbàkk baari ngir dem ci yoonu géej gi taarix ba mooy junnee ki ñetti téeméer mooy 1313 ak fukki at taarix ba mooy junnee ki ñetti téeméer ak fukki at ak yett lim bilee wóor bu su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti loolu leer na ku réere mbir day laaji xam lu mu xamul laaj leen mbirum ka leen amal lu kenn amul gumba yi njàccaar laa ngi baatum njàccaar te ngeen ni wedam njàccaar mooy kuy gis wedam man ko xamul laajul ko xam xaw mawlayam ku toppatul yàlla nag ku toppatul yàlla na toppi waayam mbaalu ko dal bu mu ko xul fulaayam fu baatu fu nañ jéem a topp yàlla toppi ndigalam te jéem a daw seytaane xàmme yi dugalam baatub dugal te jéem a roylu lan mooy roylu rijaalu laahi te jéem a raylu kullu jaanin laahi baatu arab la jaan laah mun alxayru fi muxtaaru laa fi lasi nufusukum taxtaaru xad jaakum min al ilaahi nuuru loolu ay alquran la bambaaje ko kura lesin d'honneur mooy li tubaab yi naan légion d'honneur mooy lesin d'honneur moom la wolofal noonu mu ne bambaa jaxaara noonu yàlla jëhra fil bari wal baxri wa naa la dëhra seytaane bànneex ak bakkan ak duniyaa ku leen fetal daane nga noonu yu bon yaa baatub daane am na nag sama waajur soxna musi daan na wax ni yax bu njëkk ba ku leen fita awoon na yax bu mos a bindoon seytaane bànneex ak bakkan ak duniyaa ku leen fita kon nag boroom xam-xam yi nekk ci biir ñoom Cheikh Ahmadou Bass ñi nga xam ni ñu dégg wolof la ñoom seen Cheikh Anne kon ñu ngi sàkku seen déggin bamba jihaar ak ñoom jihaadu nafsi boobee sëri sànko na fii xabsi loolu baatu arab la xabs mooy tëj xaatal suufil baxri la wax cheytaana kab kabuhu xayrul wara awtaana mu ni nag noobal bu engagé ba xeex ca guerre ba ndiroowul ak civil keroog payoor ba loolu it xam naa lu leer la wa man yuhaajir fi sabilillahi woon maa ko yóbbu foofa doonallaahi déglul ma wax la waral màggal ga nga xam ne Cheikh Bamba réyal demam nga taarix ba ama jay sachin muy 1313 mooy at ba moo di lelu waxoon naa ko sànq mooy
gën ak àdduna mooy ak judd mooy date de naissance moo di lelub sëriñ Basiru mbég ma nee na la yàlla defaloon kalima fi dëhri yi defal ko Ibrahima ba yàlla buur ba farataal tabaski ak tamxarit may na ko gaa yi Mbàkke bi xidmatal xadimi li maxdumi fil baxri faru leen ila taadimi la daam wesat ca mbóoti yoonu géej ga laay bëgg a way ngeen xam ni bàmbaay géej ga boo ko gëmul yëral jazaau shakur jawaabi abdullahi loola moo wóor abdullahi ni mooy abdulatif boobu naar boobu nga xam ni moo sàkkoon ci sëriñ bi mu taalif woo xam ni day wax jaar-jaaram ci géej gi ak siiraam kon nag loolu nag ñu ngi ci sàkku seen déggin ak firi yenn baat yi kon ñu ngi leen di nuyu bu baax di sàkku ci yéen ñaan te di leen ñaanal seen mbokk Mahmadan Mbàkke fii ci Louga jërëjëf